kenmatul khadim gannaaw bu mu fago ay pouvel def ci lu tolok ñaari million ci lu matul ñaari at lu bari ci pouvel yoy askan wi yak nañ ko ak borom auto yi yi nga xamne ñoy jaar ci leur jumaa touba molo mi moy setal li weur jumaa ji guddi aljuma gu jot bu 22h jote lañuy tew fi jumaa ji setal ko bamu set wetti taxna ñu bëkk ko renouveler ci anam gu gëna mucc ayib ren ji gis ngeen camion bi nga xamne khidmatul khadim fagu nako ngir tonni mbolem luy mbare ci li weur jumaa ji diko touri tamri na def ab liggeyam muy liggey bu am solo waye pouvel yi nga xamni lu bari yakuna ci dañ ko bëgg renouveler ak matière bi gën biñu waxtane ñu deppo ci inoxu inoxu mo gëna mengo ak jamono barab yi gëna taru inoxu lañ fa def taxna khidmatul khadim xamne jumaa ji li gëna bax gëna taru mo fa wara nek gis nañ matière bi fofa debitim rew waxale nan ko ba noppi parce que yene jeun rek mo dess dir bu gatt dana ñew ci rew mi li nga xamne nak khidmatul khadim mi ngi koy yegal mbolam ku ci bëgg japp ñi ngi lay tan loxo nga duggal ci sa ñak liggeel ci Serigne Touba ndax Serigne Touba neena qasida yi la fi def waye jumaa ji la fi def lu kon nak jumaa ji ku ci feñ doto neub ba faaw khidmatul khadim bu ngeen xolé ci bar bi di ngeen gis numéro compte ba ngi nonu kep ko am lu ci duggal bu ko nexé mu duggal ko ci compte bi directement wala bok numéro orange money bi kep ko xamni am nga lu ci bëgg duggal bu la nexé na tabal ko ci numéro orange money bi mom ngeen di seen nonu khidmatul khadim fasiyene and ak mbolam talibé Serigne Touba yi setal jumaa ji bamu set wetti waye tam setal Touba bamu set wetti khidmatul khadim di ñaanal Serigne Moustapha Bassirou mu yagg fi lool te and ak wër